nii ci jamono ji ñu gis daal Papa Malick Ndour bokk na ci ñi ëpp lu ñuy génn ma nga yor ay feuillam nag ne ca chiffre yaak yu ni mel nee na bu ngeen faloon Macky Sall 2000 milliards la fa séenee lépp ci at yi ñu dugg waaye 2025 2024 moom gaa ñi dinañu leb lu toll ci 5000 milliards Malick Ndour ñu dellu si waat. donc lu ñu mës a wax ci bor bi tey ñii doublé nañ ko ma jox la information capitale. soo demee ci loi de finance initiale président Macky Sall li mu namoon def ci bor ren 31 décembre 2024 xam nga ñaata la woon 2000 milliards loolu mu ngi ci LFI comparaison par rapport ak 2024 soo demee ci LFR da nga ko gis 2000 milliards lañ doon lépp maanaam donc ñun soo leen ñu falaatoon suñu fi nekkee ren dañ naan bor bi tey 2000 milliards la nekk waaye ñoom yóbbu nañ ko 4000 milliards loolu nga ne président Macky Sall la ñoom la te man li may wax ay chiffres la je n'ai inventé absolument rien parce que xam naa ne su ma inventé quelque chose mais je suis sous le coup de la diffusion de fausses nouvelles donc man li may wax xam naa ko lépp nañu 4500 milliards ren bii di ñëw 2025 ñu bëgg lebaat 4500 milliards loolu soo ko boolee Fatou Abdou ñaata la lay jox 9000 milliards ci ñaari at soo ci yokkaatee yeneen ñaari at du la jox ñaata 18000 milliards nga yokk ci 5 ans du la jox ñaata 23000 milliards waa léegi nañuy wax ban gouvernement moo fi nar a leb 5 ans 23000 milliards moo tax ñuy wax communication autour d'un pays soi-disant en ruine c'était peut-être pour préparer l'opinion à ça da nga ñëw ne xaaral ma def samay leb balaa kenn di comprendre peut-être xaw ma nga ne xaaral ma def li may def mais nag ñun fu ñu yem mooy il faut que loolu di dénoncer loolu ñi ñu koy wax mooy ñi ñu doon wax parce que démb ak démb que Sénégal jarul muy leb am na zircon am na pétrole am na ay niches fiscales yoo xam ne soo ko activer le problème est réglé ñoom ñoo ñu waxoon ne suñu téyee les exonérations fiscales mais on va réaliser des mains volées mais gouvernement bi Ousmane Sonko war na leen yoon bi arrêtez les exonérations fiscales dem leen ci zircon bi dem leen ci pétrole bi ngeen andi ko vous aurez suffisamment d'argent doo leen réaliser ay moyens valus mais ki ñu ko doon wax tey mooy ñëwaat tey ki ñu doon gëmloo ne Sénégal soxlawul muy lépp parce que il a beaucoup d'argent il y a des niches fiscales à exploiter curieusement cette même personne qui vient nous dire que les prévisions de recettes ont été trop optimistes mais on peut ne pas être optimiste parce que Sonko moo ñu ne Sénégal niches fiscales yi ku ci góorgóorlu da nga ci am lu bëri jàpp ministère des finances def ay prévisions yu baax nga ne ko non ils ont été optimistes ils ont truqué les chiffres donc voilà loolu ñàkk xam-xam la donc lu ñu mës a wax ci bor bi tey ñii mu ngi noonu Papa Malick Ndour lay wuyoo APR yëkkati na kàddu joxe xalaatam ci bor beek leb gi jàpp na ni daal bu ñu demee ba 5 ans yi mat gaañu ñu dénk leen juróomi at yile la ñuy leb mën na bari lool teg na ko ci ay chiffres Baye Assane Mesere. am na solo sax bu xam nga APR gars yi dañoo yaakaaroon ni borom xam-xam yi bëri wuñ. APR. waaw loolu lañ foogoon. waaw loolu lañ foogoon tey classe élage gi da nga naan débat bi ci kanam tuuti. ñu si bari duutuñu si bokk ndax day jëm si technique mais boo xoolee débat Pape Malick Ndour bi indil na la si ay chiffres indil la si lépp mbirum lépp xaalis ak ñaata lañ siy war di lépp indil la si mbirum pétrole circo bi mu wax ci kon fi mu nekk nii xëcc na gaa yi si kaay leen ñu débattre si xam-xam moom xam-xam bi ñu doon wax ci la woote waaw kay woote na leen kaay leen ñu waxtaan ci xam-xam léegi ndax gaa yi nañ ko fekk ci débattre waxtaan ak moom ci xam-xam wala gars yi duñ ko si fekk. et puis loolu sax Sonko wax na ko barki démb. voilà gis nga faaw ñu ñeme di waxtaan ci xam-xam. di waxtaan ci xam-xam xam nga tey jii bu fi nekkoon di tagg président Macky Sall wala muy tagg APR wala mu naan lii lañ fi def mais dafa ñëw woo leen ci débattre ci chiffre xaalis woo leen si ay leb woo leen si pétrole gaz zircon gars yi nañ ko wuy ji. gars yi buñ ko wujjee si loolu daal dana doon lu am solo. mais beneen bi nag li mu wax si. bu ngeen faloon Macky Sall. Macky Sall moom mënuñu ko woon a fal. lu tax. dañ ko dafa jeexal. loolu li bëgg a wax mooy projet wu Macky Sall APR la bëgg a wax. déet APR fu ngeen faloon mbëru Macky Sall ndax amoon nañ mbër. non amoon nañu mbër mais mbër ma dañoo xamutoon ba xam dañ koo amoon wala amuñu ko woon. ah kay présenté wu na. non mbër mi ñoom niñ si doxee ñoom ñoo xañ seen bopp réew mi buñ xañutoon seen bopp réew mi deuxième tour mën naa am mu xawoon a xeeñ bu dul amuti dana xeeñ. kon danañ am maturité ba léegi nii nit ñi dinañ leen topp assemblée bi dinañ fa am mbooloo mais nañ doxale moo ñaaw goo xamante ni moo leen topp ba egsi assemblée gi. ñu doxal. mooy ñi Amadou Ba lañ tànn ñii naan tànnuñu ko ñuy werante waa APR ñii bañ ñi nangu ñii ne duñ ko ànd ak moom ñii ne dañuy ànd ak moom bu fekkoon ni président Macky Sall na mu waroon a doxee na ni jël Amadou Ba teg ko ànd ak moom jàppale ko fësal ni Amadou Ba laa àndal doxal ko doxin wu wóor ñëpp dem ànd ak moom. buñ gëñëwut élection yi ensemble bi mën nañu faa bañ a ëppale ay nit mais niñ doxale ñii di génn naan Macky Sall nee na àndut ak Amadou Ba nee na tànn ko nee na ñii naan Amadou Ba def lii ñii naan Amadou Ba lii ñoom seen biir ñoo tasaare APR ba APR amatut léegi nag li si am solo mooy képp ku nekk nga jéem a seere sa bopp xamal nit ñi ne man borom xam-xam laa comme ni mu ko defee nangoo dem si plateau yi wax waxi xam-xam ëllëg mu mën a am dara ci réew mi moom si boppam
te bañ a sukkandikoo ci APR moom lépp lu leen daal ñoo ko yóbbu seen bopp te njiit la nee na bàyyi na. non waxu la bàyyi na de. dafa ajandi. dafa Macky Sall ne bàyyi na. dafa ajandi. aj kay mooy bàyyi rek. non non Assane xam nga nag Assane fii ngay yàq waxi Macky Sall ba mu génnaat di leeralaat. waaw néewul bàyyi na dafa ajandi. waaw bàyyee ndeegin na. waaw ñoom ñoo doon bàyyee ndeegun na. waaw. bàyyi na kay maa àgg gun na rek. bàyyi na ba mu dikkaat kon. bàyyi na politique ba muy dikkaat. leer na. te alaaji ci Assane laa ma gis Baye Fall bu dul wax lu leer Baye Fall yëpp bu ñuy wax lu leer la ñuy wax lu leer nañ moo tax ak Baye Fall ab yar nañu xoolaat ko de. Fall ko ki nee na bu wax ak sëriñ lu leer sëriñ naa ko bu baal waxee Assane baal lii di Assane Mesri ji wax ma lu leer. war a dëgg de. mi ngi noonu Ndiogu. Papa Malick Ndour maa ngi koy wax léegi fan yii boo seetloo APR moom la ñu am ci borom xam-xam moom la ñu am ci ponkal ci ngand mu bokkoon ci ñi yoroon ay ndombal tànk wala ñu yoroon ay cër ci biir APR. gars yi bari na la wi nañ ñii naani nañ géej. ñu baree ak liin Macky Sall defal yëpp ñu ngi ne xeem. moom nag génn na di wax waaye nag waxul ci wax yi ay terre à terre yi dafa dem ci li gën a jafe. muy ci technique. ci wàllum xaalis ci ay chiffres di ci wax. waaw ñàkk a xam de moo tax sax muy wax bu xamoon du wax day noppi.